feeling44.com. du Ousmane Gueye ñu gën ma xam ci Fouthia l'international griot de la jeunesse. tey lan moo waral tey seen teewaay li waral suñ teewaay mooy président As Malick Gueye bi nga xam ne moo yor mouvement jëm ca kanam moo ma xool ne ma dama lay sargal bon démb nag la ko wax ne ma dama lay sargal tey mu doon lu rëy ci man ma ñëw ànd ak samay mbokk ànd ak samay nit bon ñu koy sant di ko gërëm te xam ne dafa am lu mu dëgmal ñun ñëpp ñu ngi koy waajal fas yéene ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim tey ñaan yàlla nag génne ci alhamdulilahi rabil alamin sargal bi mooy nit dafay dëkk ci gox olof dafay wax fa nga dëkk xam la du yomb ci ñoom tubaab di wax nul n'est parfait chez toi moom waa Médina xamuñu ko mu am ay mbir yoo xam ne da koy def di ko di ci nëbbatu bi muy nëbbatu ci mbir yi keroog ñi am ay jàng yu ñu ko tuddee ma dem ca jàng ya bi ma ñëwee ma xamal nit ñi moom li nga xam ne mi ngi koy liggéey ci biti ngir Médina mu woo ma ne ma dañu gëj a gisee jaaji moo ma jox sa numéro parce que maag moom sama xarit la nag avant dara di xew parce que li ma xam ci moom ba ci buuru Qatar bi mu koy recevoir bërki démb muy dugg bi muy dugg woo na ma bi mu génnee nee na ma maa ngi nii di génn yoon jël photo yi yónnee ma ko xam nga Sénégal moom ñoom dañu xam ay preuve Sénégal bu leen ne lii rek da nga leen koy wan ñu koy gis parce que boo waxee dañ naan moo lu ñu gisul rek duñ ko mën a gëm muy ànd ak ñii te lu mu fa am lu mu fa jëlee Sénégal la koy indi waaye bu ko indee Sénégal Médina la koy njëkkee te bu ko njëkkee Médina biir këram la koy njëkkee jël waa këram ànd ak ñoom ñu génn dugg ci biir dëkk bi ma wax ko ne nit ñi nag ni mu demee ak Macron ma wax ko keroog ci bâche bi ne leen fal na Macron benn yoon nit ñi di ko lam-laamee mu falaat Macron nit ñi ne comme que def na defaat looluy dëgg te Médina xamuñu ko mu jël Macron ànd ak moom Macron ne ko lan nga soxla nit ñi defe ne xaalis lay wax wala leneen mu ne ko nga dox biir Médina te wax naa fi léegi ne Macron dox na biir Médina ñëw na dal hôtel bàyyi fa garde yi ànd ak moom dugg oto ñëw dugg biir Médina parce que tubaab kàddu rek la xam bu la nee oui c'est oui non c'est non te jëf na ko loolu moo waral bi ma ko waxee nit ñi as ne ma lii de Médina am na ñu ko xamul woon waaye ndem wax nga leen ko am na leneen ak leneen loo xam ne sax yónnee na ma ko mi ngi fii ci biir waaye lépp lekk par moment lañ koy génnee du ma mën a génnee gum lépp. As Malick Gueye day doomu Médina juddoo Médina yaroo Médina ànd màggee Médina def fi nag lu ne ànd fekk Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ba ñëpp ràññee ko ci tarixa bi ba muy dugg ci lii mu waxtaan ceeg Cheikh Ahmadou Kara ba démb ci guddi bërki démb dama wax ak borom daaru ci cant yi ma demoon borom daaru ne ma ànd ngeen ak sama xarit ànd ngeen ak suma frère parce que suma kii ngeen àndal sagu Médina la jàppale leen ko donc kooku li tax ñu koy jàppale mooy dafa bëgg wut président Sénégal parce que palais bi mënu ñoo jege nag nit jóge dëkk bu ne di dugg ci palais bi ñun ñu dëkk ci dëkk bii doon doomu réew mi ñun xam nga lu ñu war a bàyyi doomu Médina laa boy town laa dañ ko war a bàyyi laaj ma lu ñu war a def am idée pour ñu avancer amuñu idée ku am idée ñëw indi ko pour ñu avancer nañu ànd ak moom ci ay idée am parce que nag tey jii yéen ñiy taxaw di filmer sax bu ñu amoon benn nit ñu ne Rue 15 la juddoo fii la yaroo fii la màggee mooy président Sénégal suñu sag la ñum ñëpp kon nag nañu àndandoo jàppale ko ci li mu bëgg li mu bëgg nag moom santageul kenn woowul kenn ci lekk ci naan wala ci pour jox la yëre wala dàll pour nga ànd ak moom parce que programme bi ma yónnee moo tax ma ne la du lépp la ñu mën a waxagum fii wax jotagul ne ma am naa naqar goo xam ne su may copain d'enfance ñu toxu génn Médina li ma gën a naqar ci àdduna loolu ci la bokk. pourquoi pas waruñu mën am ay logements de sociaux kër bu ñuy jaay mais maire bi mën na ko jënd wala état bi jënd ko tabax ko mais Dubaï Chine mais immeuble yi ngay gis gratte-ciel yëpp benn nit moomu ko damay jënd terrain. tabax ba ci digg bi ma ne ko mu ne ma su ma tabaxee ba première deuxième sama doole fa la yem ma jaay la yow li ci des yow nga tabax ba 10e sa doole yem fa nga jaay keneen
mu tabax ba 20e mooy gratte-ciel yooyu mi ngi gis benn nit moomu ko. pourquoi pas kër yi ci Médina ñi mun ko def noonu pourquoi pas ku feebar Médina nga dem hôpital ñu ne la 100 francs ngay fay pourquoi état bi wala maire bi jàppale la ci 75 yow nga fay juróomi dërëm donc li mu nekk ci biir dafa bëri xam lim naa fi léegi ànd nag man politicien Sénégal yëpp samay xarit lañu man Sénégal rek laa bëgg mu baax Sénégal rek laa bëgg mu avancer képp ku dëkk Sénégal nag boo ñëwee bëgg avancer Sénégal amul xuloo amul xeex dinaa ànd ak yow. sama kàddu gu mujj gi daal mooy mamanaat la li ma njëkkee kii du Macron kii du jabar ji ñoom ñaari nekk nii Asma Gueye ngi taxaw léegi nag ñu ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp te di leen wax ne doomu Médina yi képp ku fi jóge boo demee sa gox waxtaanal ak nit ñi ñaax leen ci mbir mi bu ñu paree ba dëgmal ba génn ñëpp mën a ñëw ànd ak ñum Basirou gis nañ la yéen waa Kër 5-5 tamit ñëw ngeen jërë ngeen jëf ñu ngi rafetlu seen teewaay. Site la Senati 44.com